maam Fama maa ngi nuyu mbooloo mi yépp dëkkandoo yi dëgg la ñu war a def ay témoignages lañu waaye ni ko Abdou Aziz waxee léegi ajjuma incha allah dinañu amaat occasion pour mën a def ay témoignages parce que li ci dëkkandoo moo rëy dëkkandoo muy repère famille famille bu màggee waaw famille bu màggee day mel ni lu tas dëkkandoo fa sës mooy témoigner mooy taxaw mooy jiitu mooy mucc kon nag bu ajuma ñu permettre dëkkandoo yi sama waa ji waaw dama ko xam humainement dama ko xam yamul rek ci tur déedéet il est exceptionnel humainement da ngay dem ba foog ne sax yow kii du Jimi Mbaye ñi ko xam yépp xam nañ loolu ci moom donc dëkkandoo yi ñu leen di gërëm di leen sant di leen wax ne que kenn warul jiitu ci témoignage su ma jógee foofu maa ngi jaalewaat sama mag sunu wasila di sunu xarit di sunu mag di sunu kilifa alaaj mii nga xamee ni que moom mooy sunu mag mat ko naaw nag mat ko sëkk doon ko bu wax joxee mu jox bu wax jotee mu wax bu taxaw jotee mu taxaw kon mat na sëkk kilifa gi nga xam ne moom lañ ko def bu mënee kilifa ndax ñun benn lañu dinaa leen wax tout à l'heure fu ñu jaar ba doon benn kon moom mooy suñu mag kon nag mag bi sant naa la jërëjëf sant naa la gërëm naa la yàlla nañu yàlla bàyyi nga jiite ñu ba ca kanam ak kanam ak kanam mat nga ko bu ma jógee ci sama mag yi maa ngi nuyu xale yi nga xam ne ni que wax naa ko sànq ca l'hôpital ba du ma ci dellu si waat waaye dama leen di jaale rek nuyu aussi seeni wajuri jigéen muy Ajaratu Awa Gueye ak Aïcha boole ci nag njaboot gi yëpp ndax njaboot bi dafa yaatu maa ngi leen di nuyu fàttewuma paate fàttewuma kenn ci njaboot bi maa ngi nuyu aussi sunu njaboot ñi nga xamee ni que ba lii xewee ba léegi kenn toogatu sunu njaboot yëpp ñoo nekk fii su ku lim doo mat sunu njaboot yëpp ñu ngi fi toog kenn nelawu ci di gërëm ñi nga xamee ni que duñ leen gis Super Étoile du 12 personnes yi ngay gis sur scène ëpp na loolu ñun demuñu gis yàlla ñëw ne nii la ñuy def de yàlla dañoo wàcce ne àdduna ngoog def leen ci li ngeen ci war a def ñun ñu tànn suñu yoon am waajur yu baax ñu tere ñu yoon wu lëndëm bonut yoon wu lëndëm ñu ne leen waajur duñu jaar ci yoon wu lëndëm ci wu leer la ñuy jaar Jimi Mbaye ci Super Étoile foog naa ni moom ci gën a diplômé même bataille bi amoon sama kër pour sama papa bañ ma def yi Mbaye Dièye sax moom ci xaw na tane ndax
suñu bàyyi bi seen moo doon intervenir même bataille boobu la Jimi Mbaye amoon ci kër gi donc amuñu woon projet dañu jékki-jékki daje xam lu baax nekk ci lu baax ba projet bi taxaw ma ne la Super Étoile dafa am ñoo xam ne gisuñu leen ñooñu laa bëgg remercier ma sembi ci ah Alaaji Cheikh Seck mii toog mu représenté ñëpp nag mu nekk nit bu transversal moo mën ci diine ji moo mën xarit moo mën ci jongante wallaay moo mën a sotal mbokkam loolu lay def moo bëgg Médina très bien bu ma nee Cheikh Seck Sega Bass ku lim doo matal way jabaa ngi nii toog ku lim doo matal Super Étoile dafa dëgër visuellement ak ci ginnaaw du ñun ñi nekk rek acteurs yi du yëfi caaxaan déedéet mukk pour ñun ñu comprendre que lii lañu réussir donc ñooñu amel ni leen te ñu ngi fii dama ci simpi rek ñaari nit waaye ku doon lim waxuma la timis waaye gee fi la ñuy fekk te ñu ngi fii toog te du ñu am xaalis kese de ñëpp nga boole ñëpp nga boole du ñuy am alal rek ak situation il faut un tout pour un monde loolu la ñu am ma ñëw nag si Jimi wax naa ko ci suba Jimi contribution si li nga xam ne que moom moo ñu arrivé ci ndimbalu yàlla ak suñuy waajur ba ñu yegg si fii ci wàll wi c'est énorme c'est énorme dans la création ci xam-xamu créer comportement ndax booy wër àdduna ñu koy lim di ko lim ba mu bare ba fa ëpp ñaar fukk te mosuñu laa woo yow mi nga xam ne yaa ko jiital ne sa waa ji de moo fi def lii nga xam ne ce n'est pas seulement la guitare dëgg la c'est un comportement ñun loolu la ñu am moo tax ku ko amul doo ñu jege ñu am comme pour rester dans la musique du ñu accordé duñ mën a accordé comportement boobu nag lu rëy la def ci biir groupe bi moo gën a suude encore foofu lay waxe ndax lu yàgg rek dëgg la Jimi humainement il est exceptionnel nit ku baax beneen bi mooy ku bëgg ñu jàpp comme nag mooy ñun ñooy moom njabootam gannaaw sunu borom seen xel war na moom daal ci des ma jël aussi benn côté boo xamee ni que dafa am importance dañ ko woowee Jimi waaye Mamadou la tudd ku am diine fonk religion xamul lenn lu dul topp li diine wax loolu seede nañ ko ndax ñun Jimi li mu resté ak ñun resté wu ko ak yéen 40 ans lañu wax de ëpp na ko bi muy ñëw booba daagu daan la nekkoon Mbaye Dieye nekk fa en transit ndax Mbaye Dieye ñi nga commencé ca Kasake wallaay en 1973 boobu yàlla def Kabou Gueye mu baax mi am dog-dog
amuñu bassiste Badou Ndiaye moo yore woon guitare solo bi boobu dégg naa Jimi la muy joué mu wuteeg li Badou Ndiaye di joué waaye ku nekk am sa style sa touche bopp ñu ne ko comme yow am nga dégg bi xam nga affaire bi jëlal basse bi ci la jël basse bi il a porté la basse je pense 3 ans ba Kabu dellu si bi Kabu dellu see mu tombeek Badou dem carrière solo Finlande Jimi jël guitare ñu togg son bi ndax Super Étoile aussi son la te son boobu la mu ci contribuer rëy kon ki ñuy wax du ko ndaw contribution day continuer gannaaw ñun ci ay jeneen génération ndax dañu tombeek jamono boo xam ne que lépp yi la ñuy enregistré waaw donc Jimi témoignage bu ñu mën a def ci moom mooy am nañu njort ne que Jimi dana yeewoo ci àjjana firdaws amiin am nañu njort bu rafet a rafet a rafet man de ñaanoon naa yàlla leen te ma tukki woon maa ngi woon Amérique na ma def ba ñëw ba gis ko démb mu ngi sant yàlla waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax kon nag pour yeggali rek ajjuma incha allah très bien dinañu joxe parole bi nit ñi wax témoigner ndax tamit au-delà de suñu liggéey ak moom musiciens yëpp xaritu Jimi lañu te dafa am luy feeñ ak lu dul feeñ ci musique mën nga tëjoog nit ci studio def ak man loo xame ni bu génnee ndamoo ko te du moom mais loolu générosité dafa généreux donc témoignage yi dina bari grand daal foofu laa bëggoon na tënk wax gi di ko jaale ñëpp di leen gërëm nag yéen mbooloo mi dëgg-dëgg fépp ci àdduna woo nañu message yi jot nañ ko yàlla na ñaan yi yàlla na jërëjëf